yegsil ak jàmm ci chaîne bi di Diamano 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. Diamano 221 dal leen ak jàmm àddu ci lu soxal mbirum Birame Souleye Diop moom numéro 2 parti Pastef bi leen ki tey jii la ñëkk a doon na àtte foofule ca tribunal gannaaw kàddu yooyu yoo xamante ni yëkkee na ko kàddu yooyu la sax daal di ne waral ñu daal di koy nëbb jant bi moom Birame Souleye Diop gannaaw bi la nag ni ki tey jii daal doon nañ ko àtte waaye nag dogal ba ñuy jël ca kawam du neex mukk benn yoon ca kawam moom Birame Souleye Diop ndaxte kat teg nañu ci kawam ay tuuma bokk na ci nag maanaam yëkkati kàddu yooyu yoo xamante ni daal mën na rek salfaañe jàmmi penc mi waaye tamit yëkkati kàddu yoo xamante ni da ngay manqué respect wala da ngay xotti worma njiital réew mi loolu li bokk na ca la ñu teg sa kawam comme yi tuuma moom Birame Souleye Diop nag kii di juge Maham Diallo daal di ne mujj jëlub ndogal rek daal di koy nëbb jant bi maanaam daal di ni ñu koy tëj moom Birame Souleye Diop.